Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. tey million laa woote million. yaa dégg yaa xeere bala ngaa jël ci moom ay dàll la fàcc. yéen ñu doon laajte Doudou xale yi nee sañ saga tey million la war dafa mu Doudou kay moom Doudou doon ko wax sañ saga Doudou kay doon ko wax sañ saga wala kay moom doon wax Doudou sañ saga nan laa réewee yaa géej waa ki du bibis maa ngi nii. ñëpp laay jàppale. lañuy topp daan rek lañuy topp moo faral ñu wër moo faral ñu wër bam daan di tam mooy yaa fa ko dox mi les dañoo ne ni dugg déggal bi mooy gënal loolu bis waay tey dana million la woote million xale bu am xaalis million dëgg du nii. nga naan ko golo naan sama takk sa muy daw boo dégg tey million daal nga woote quoi ay million la woote nga dégg yaa ngi cool naka waa ça va su law bi jaga na suñu xarit yi ne Dubaï ba Sénégal. Dubaï ba Sénégal. dañoo yàgg nag. dañoo yàgg nag. Fatou muy sama rab moo ko ak waaye muy borom Dubaï yow. si bu baax bi yàlla ci loo ne si bu baax waaw maa ngi nii xale baa ngi si bu baax bi am maanaam ba am maa Dubaï ba Sénégal. Dubaï ba Sénégal. Moussa am kóllëre. jekk na. ku fi fël la ci mbaa du Pape Beye. xaadim la. Xaadim. bii xaadim la xam nga téere dañ maa bëgg. mais lu wow. sa kii sa ponkorom xeer a koy toj dee cafat. mais lii moom marto. ah bibis tey million nga laal du dóore ku de bu la xottoo day mel ne loo dee la non day dóor barke sëñ Bamba taalibe Serigne Touba boobu taalibe Serigne Touba boobu bisu ngoone sama xarit bi yàlla sa jàmm yàgg ñëpp dama ne du am ci réew mi
du am de doom ci réew mi loolu dëgg la benn maala la ngay dégg mooy maala ma maala gën doom ilaa yow mi diini waaw te xoolal rafet nag rafet jikkoo ko gën man ko rafet jikkoo ko gën maa la wax loolu sama xarit bi loo bëgg a dégg da ngay dégg man Galas Bongo maa la wax loolu sama xarit bi loo bëgg a dégg ngay dégg dama ni nga jongo ma macha allah noonu nga baaxee askan bi nga bokk kenn merewu la il faut faire doucement ok barki démb fii nga ma teral sama xarit bi yàlla sa jàmm yàgg waaw mais loo bëgg a dégg ngay dégg ah merci bu baax mi ngi nii merci wax na dëgg waaw mu ne lan yow salaam mbay mbay kii ñëw mënuma reetaan damay bàyyi ba dem kii ñëw na yow waaleykum salaam bébés inconnu nee na bàyyi na la man lay Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.